voilà sama vidéo bi jàmm rek la ak salaam mais dama bëgg a laal 7 points yoo xamante ni benn bu ci nekk dama koy cos rek dem. Premier point bi mooy analyse bi ma def ci jamono bi nga xam ne jàpp nañ Pape Alé Niang ak tey ñëpp muy ministre muy directeur de société ñi bokk ci APR Benno Bokk Yaakaar amatuñu jot amatuñu benn liggéey bu dul toog ci télé yi di sos di charger Pape Alé lii moo lay wan ne dossier Pape Alé bii dossier politique la. kan moo tijjil Pape Alé site maa ngi nii dama am site te Pape Alé moo ma gën a jàng gën maa maîtriser affaire yi gën ma koo xam sagam man mi nga xamante ne nii aw ma dara maa tijjil sama bopp site surtout Pape Alé Niang kon wax boobu waxu kacaw kacaw la. li ñu bëgg ngeen wax ci mooy ARMP ñi mu épinglé te nga xam ne dañoo jël xaalis réew mi di ko caxatee di ko dugal fu mu leen neex les directeurs des sociétés les ministres les ex-maires loolu moo am solo ngeen ñuy indil ay débat yoo xamante ne nii amul bopp amul genn ngeen foog ne sénégalais yi ñu ngi dañuy nelaw. parce que saa bu amee dossier bu am solo rek il fallait ngeen indil ñu ay pour ay dossier de manigance yoo xamante ni da ngeen ci dem occuper rajo yi occuper télé yi foog ne loolu dina tax ñun ñu fàtte non jamais oublier jamais oublier ñu ngi xaar. Ministre de la justice ci dossier ARMP bi génne ci ñi ñu épinglé ñu ngi xaar ministre de la justice ñu woo leen ñu tëj ci enquête suñ ko deful nag un jour viendra bu ñu paree moom ministre de la justice Ismaïla Madior Fall pourtant Mimi Touré daf laa rappeler une belle histoire li nga waxoon Barthélémy Dias ñëw tegal la son bi kon monsieur le ministre nangu woo cee tontu lii mooy wane ne Sénégal ñun ministres yi ñu fal seen bopp lañ fa toogaluñu Sénégal parce que question yooyu amul lu ko gënoon a am importance muy ñëw du ñu waxal ci ay affaire de ay xawma les bracelets électroniques ak yeneen kaso yi boo gisee duñ ko yokk ñoom ñoo fay ragal dugg loolu rek la de moo tax ñoom sax boobu dañ koy wax kaso ku ko tabax yaa fay dugg loolu la ñuy kii moo tax ñuy wax affaire yokk kaso yi mais duñ ko yokk jamais duñ ko yokk ban an 12 ans yaa ngi ci réew mi defoo ko ba ngay waaj a dem sa yoon ñu naan yokk duñ ko yokk kon affaire de 3e mandat bi te li nga waxoon barki démb ba léegi nii ñun mu ngi ci sunu nopp te ñu ngi yor vidéo yi di ko partager ñu ni neen kon Sénégal yëpp xam nañu li xew kon dama bëgg ngeen wax ñu mbirum 3e mandat bii fu ngeen ci toll parce que yéen a wax ne nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs kon dafa leer gannaaw loolu ngeen wax ñu ci mbirum 45 milliards yi ñu dugal ci ay armes yoo xam ne xamuñu bopp bi xamuñu genn bi ñu bëgg koo niilal nii non dafa yomb Sénégal benn catastrophe bu rëy mooy am ñu wax ko benn fan télé yeeg rajo yëpp revue de presse ko bu rombee ñu lem dossier yi teg fële mais lii dara gënu koo rëy ci scandale
kon nañ ñu leeralal 45 milliards yi ci armes yu mu dugg ana armes yi ak ku ko fi dugal ku dul ministère de la justice ministère des forces armées ak ministère de l'intérieur kan la ci fan la jaar na leer ñun sénégalais yi loolu lañ soxla na leer. ñaari soldats yi disparaître Didier Badji Fulbert Sambou ay doomu aadama lañ ay nit lañ te dañoo servir le Sénégal kon fii daal Sénégal la li ma déggoon ndeysaan Moustapha Diop di wax Moustapha Diop Walfadjri bakkanu doomu aadama daal du fi tus du fi dara ñaari ñoo xam ne ils sont bien placés dans l'armée ñu génn ñu réer nii ñu bëgg a jël seen dossier niilal ko nii non on est dans quel pays ci ban dëkk ci ban réew la ñu nekk ak ñun ñi ñu jiite ñooy ñan lii na leer ñaar ñii seen mbir dafa war a leer te askanu Sénégal maa ngi leen ci woo nañ ñëpp taxaw na leer problème assemblée du mës a jeex parce que ñoom ñoo ko tëggee noonu au lieu ñu dugal fa ay intellectuel ñu dugal fa ñoo xam ne ay illettré lañ bañ nañ ko ba mënuñu làkk sax tubaab saaga rek lañ fa nekk ak xastante du mës a régler kon li may wax mooy assemblée bii du régler ndax lii fay am nii du mu ngi fay soog a am te lii problème mooy ña ko fa doon indi ñi ñu falaat assemblée tey pour ñu taxawee maanaam parti au pouvoir ñoo gën a garaaw ña fa jógee sax ñi ñu falaat tey surtout ci ay jigéen pour ñu ñëw ruubee assemblée ñoo gën a garaaw ñi fa jóge su ma ëlbatikoo nag ma dégg femmes yi naan non aux violences faites aux femmes non aux violences faites aux femmes ba ma dégg benn femme mu naan jigéen yi ay ndey lañ góor yi du ñu ay baay yow jigéen nga bàyyi sa jëkkër mu toog ca kër ga nga ñëw jàkkaarloo jëkkëru jàmbur di yëkkati baat bu ñaaw di ko teg gis nga yàlla bien vrai dafa am fu mu teg jigéen waaye boo xoolee fi mu teg góor ak raw foofu ndax amul benn jigéen bu nekk yonent amul benn jigéen boo xam ne yonent la donte bu fekkee ñoo jur yonent yi gis nga bu la ñu fontoo fi ngeen bëgg a jàpp bu ñu waxee ngeen naan violence faite aux femmes violence faite aux femmes violence faite aux hommes nag ay jigéen yu ndaw yu jàngul dara xamuñu tus ñëw taxaw ci dëgg assemblée télé bi tim la ngay laal ay conviction jàmbur ñu ëlbati ko di la ko wax nga ne maa tey yow même bu la sëriñ bi baalee martaba bi sax na nga xam ne force mu dal yow xam nga ne loolu force mu dal te lii sax lancement la soo jéggaluwul lii lancement la lii lay dal doo ko xam sax kii jëfandikoo turu yàlla nga taxaw di wax ci moom lu bon kon dama ne jigéen ñi violence faite aux femmes bàyyi leen les violences faites aux hommes bu femme violencé homme boobu violencé femme am na jigéen ñoo xam ne musuñu xam violence faite aux femmes fi ñu nekk parce que taluñu di violence taluñu di violer ay hommes ñu ngi ko teg ci yoonu siraatal mustaqim kon dama ne Sénégal fi mu toll nañ bàyyi di ñu indil ay débat yoo xam ne amul bopp amul genn gis nga ñun xamul lu ñu soxla 45 milliards yi nga xamante dañ ko dugal ci arme te kenn xamul fu arme yu dugg
ñaari soldat doomu jàmbur yi nga xam ne dañoo réer mër ak Pape Alé Niang mii nga xam ne dañ koo jàpp ci biir kaso bi te ba léegi ne wanuñ ñu lu garaaw lu mu def lu tax ñu tëj ko ci biir kaso bi loolu la ñu bëgg ngeen leeralal ñu ko ak problème troisième mandat ndax suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere à bon entendeur salut